asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu alxaaji Mbégi Diop ak Mame Ndokh TV mbokk yi nag tey ñu ngi toog ak suñu imam Abdallah Diouf di doom ci góor gi oustaz Lamine Diouf ak suñu soxna su baax si di soxna Seynabou Diaw nga xamante ni ñoom la yàlla dogal ñoom ñaar ñii seen doom dafa bokk ci li nga xamante ne mooy daram bi amoon fële ci hôpital Mame Abdoul Aziz Dabakh tey ñu ñëw seet si leen waxtaan ak ñoom ci li nga xamante ni mooy li xew sëriñ ñu ngi lay nuyu bu baax a baax. waaw alhamdulilahi rabil alamin wasalaatu wasalaamu ala rasulillah alhamdulilahi rabil alamin wasalaatu wasalaamu ala rasulillah alaaj ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di leen fay nuyoo di leen masaw yéen tamit ci lii nga xamante ni yàlla dogal na ko ci ñun waaye wax dëgg yàlla sedd na ndax monde beeg yëpp bokk nañ ko ñun wax dëgg yàlla macha allah. question bi nga posé rek mooy sëriñ ban moment nga yëg ni daram bi am na ci hôpital Mame Abdoul Aziz Dabakh. moment bi ma koy yëgee man mbir mi carrément fekkuma fi sëñ Mansour Diouf la fi fekk sama mag moo demoon hôpital fekk fi yem ci affaire bi ndax man damaa génnoon Tivaouane jour boobu tàggu soxna si génn mais bi ma demee ba àgg woo nañ ma sama portable ba ne man ndax yëg nga li may dégg sunu grand Mbaye Sifal sax moom moo woo ne man damay dégg hôpital ndax ba bokkoo ci ma ne ko lan la man ma pédiatrie laa dégg muy takk après ci noonu ma ne ko maa ngi soog a dégg loolu ma woo Mamadi Cissé mi nga xamante ni ñoo bokk daayira sëñ Babacar Si moom laa fa gën a miin ma laaj ko mu ni ma si am na mais nag garaawul fay nañ ko bon amul benn cas nga xam ne dafa wax noonu defal sama xel mais moom xëy na boobu fekk na wàcce na loolu na mën a waxee xëy na après nag man dama sonnoon fay sama portable ndax xam naa ne ak cas bi ni mu mel bu fa sama bébé nekkee wooyu dina bari ma fay sama portable tëdd nelaw ci fajar daal laa taal portable bi message yi commencé affaire yu bari nañu ma woo ci guddi gi jotuñu ma waaw ci message yi ci fajar daal la ma message bi li ma mbir mi leer la ma doon dox yi foofu yëpp dama ko mujj coupé ka ma taxoon na jug ma ne ko xam naa yendu bi ñu bëggoon du mën a nekk ndax am na lu ma dégg Tivaouane te dama cee bokk kon damay bàyyi ma ñibbi ci fajar gi rek noonu laa ñëwaatee. maa ngi dégg ñuy wax ni xale bi sax bi nga ko jotee ngénte yàggul ba ma dégg ci ñu ni Seydina Mouhamad sax lañ ko tudde woon muy mbir mu diis moo xamante ni naka nga ko dundee moment yi nga xamante ni ñëw nga rek ba yëg ni loolu am. waaw boobu it fekk na amoon naa ci xel mu dara ndax macha allah xale bi tamit wax dëgg yàlla bu dee mat na xëy na ay infection lañ ko fa bàyyee woon dañ koy faj jour ngénte yi ñaan naa médecin yi ak charge major yi charge femme ku ma wax nga ni ko mun teg maa dimbali ma yóbbu xale bi ndax xam naa ni ña ngi tudd te mun ma imaam nga bu fi yóbbu xale bi te xale bi wéragul gars yi nag koo wax ñun la ñun la gën a xam seen liggéey te bëgguma insister di forcer moo taxoon mais man newoon naa leen wax dëgg yàlla sama sañoon ngeen may ma bokk ñu dem tudd ko ba pare après ñu indiwaat ko mais loolu lépp ñu lànk ko mënuma ci dara nag ma bàyyi ak ñoom waaw ma bàyyi ak ñoom après laa ñëw jour tudd bi kilifa yëpp teewee moo ma woo imaam ne ko léegi nañ dem ca hôpital tuddi xale bi soog a ñëw waaw noonu daal lañ ko doxalee bañ demee nanguñu ko jox ñoom médecin yi ñoom sage-femme yi dañoo bàyyi ci couloir ba génne coton ñu léegi da ngeen di kàbbar ci coton bi lu ma mos a gis sax man maa ngi soo gis loolu ci li xam ñu dugalaat ko sañ ko ci kanamu xale bi. mais est-ce que naka imam ci wàllu charia loolu jàpp nga ni est-ce que loolu dagan na ci charia. loolu sax daganul wérul barki démb lay soog a noddu ci nopp xale bi barki démb bi mercredi ci ay 1 heure fekk ma ànd ak yaayam mu war koo nàmpali ci laa jëlaat xale bi mu uuf ko nii man noddu ci nopp ndeyjoor bi li xam ci noddu càmmoñ bi ñaanal ko jàngal ko xunóot comme ni ñuy jàngale yëpp ñu koy defee jàmbur yi ñaanal ko maa ngi naan yaayam sax fekk ma gis fi benn taab ci moom ne ko kii la cat teel na koo topp ndeysaan xoolal taab xale bu ndaw di am taab maa ngi koy wax yaayam keroog jour boobu ci guddi gi la mbir mi am. mais après loolu. démb maa ngi dégg waa ji nga xamante ni moo yore porte parole yéen ñi fa am ay kii mu wax ni moom dafay demander ñu wax leen ban instance bi loolu di am fan la sage-femme yi nekk ak lan moo waral incendie bi est-ce que loolu yéen ànd ngeen ceeg kook li mu wax ak demander aussi ndax lii mën ngeen ci jot wala mënoo leen ci jot bi ci des beneen question mooy est-ce que boobaak léegi gis ngeen seen doom yi. waaw lu mu wax ànd nañ ci ndax moom di wax sax ñun ñoo ko wax loo man maa ko njëkk a jox fa ne ko yow daal say kàddu doñ yi lay nañu sa wax rafet na waaw bu président toogee daal mel nañ la nga wax ñun ndax ak ñun mën nañoo wax donte imam lañu mais suñu émotion mënuñu ñu wax surtout ñu taxaw ak président de la république kon yow mi nga xamante ne xëy na yàlla may na la ko nga wax mais la mu laaj it ñun ñëpp ko laajandoo ndax it
jaadu nañu wax ñu yan cas la demee ba lii am ak ñoom fu ñu nekkoon luñ doon def ba lii am ak it vraiment mbir mi daal nekk na loo xamante ni moom xëy na càggante am na ci ñun ñëpp ay jullit lañu ndax it yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na kullu ma faala jalil fa huwa jamil lépp lu suñu borom def loolu lu rafet la lam ca nam moo ko xam mais daal ndogal boo gis daal loxoy ña ko def ñu ngi ci biir ba tax na suñu sañoon nag mbir mi ba muy am ni ngeen ko doxalee ak nu mu fi demee ba lii am daal bëggoon nañ koo xam. mais wax nañ leen exactement ba xam nan la ñuy def ba jox leen seen doom yi parce que nag même bu fekkee ni drame bi am na ba aussi il faut ñu jox leen seen doom yi ni ko waa ji waxee au moins bu seeni frère màggee ñu wax leen kii seen grand frère moo fi nekk. waaw ñoom bi tamit laaj nañ leen suñuy doom soxla nañ ko kañ lañ ciy mën a jot wala koor bi ki lañ ciy mën a jot wala ñu xool nu ñuy doxalee ba xam ndax koor la am poussière la am nu mu demee loolu lépp laaj nañ leen ko dañ ñu wax mooy il faut procureur ak police scientifique yi def seen liggéey seen enquête ba pare ñu soog a am droit pour jox ñu ko loolu nag président wax na ak ñoom safal na leen ni leen nag à partir de dimanche bëgg naa cee xam lu leer waaw. mais d'après ak président de la république ak li nga xamante ni moom la monde entier bokk gi li nga xamante ni mooy naqar wi après loolu nan la leen def naka ngeen gisee engouement bi nga xam moom la Tivaouane am ren ndax à cause de seen bébé yi nga xam ne ba démb maa ngi gis Espagne Al Jazeera France 24 télé yi gën a mag ci àddina bi di waxtaane Tivaouane bi ngeen ko yëgee ak loolu am nan la leen def en tant que imam. waaw président bi ñëwee ñu toog waxtaan ak moom lam ñu njëkk a dalal waxal ñu inna lillahi wa inna ilayhi rajiun ne lii dafa fekk ma tukki woon mais ba ma ko yëgee dafa dagg tukki ba coupé lépp def directement ñëw Tivaouane jaarul sax fële palais nekkul bi mu wàccee aéroport nekk fa di xaar journaliste bu koy laaj dara noonu la def nee na ñëw directement loolu tamit xam nañu soulagé waxtaan ak ñun defal ñu ni lii moom bu yoon moom rek du am te neexu ko te dina ko topp ba fa mbaxane doone benn dalal ñu ba pare jox ñu ndàmpaay waxtaan ak ñun nag wax dëgg yàlla dalal ñu baax a baax moom sax moo jug nuyu ñu léegi liñ tàmmoon ci président yaay jóg nuyu ko mais moom moo jug déplacé wu